yéen suñu mbokk internet yi mën ngeen a abonné ci suñu chaîne YouTube groupe Bawol Info officiel ngir ngeen di mën di jot xibaar yu wér te wóor fu ngeen mënti ne ci ni mu gën a gaawee. li xew tey mooy lan mooy njiitu réewum Sénégal ni mu ko baaxoo di def ni ñu ko baaxoo di dund ñun ñëpp saa yu ñu ne ëllëg la ñuy fàttaliku bés bi nga xam ne Sénégal am na indépendance accédé na à la souveraineté internationale saa su ne njiitu réew mi day jàkkaarloog askan wi waxtaan jàngat ren nag ci ñaar fukki simili daanaka njiitu réew mi def na li arab yi wax xayrul kalaam maa xalla wa dalla wax ju gàtt te dëxëñu ci dëxëñu boo xam ne nii lu am solo lu mënta ñàkk la lu war la lu dalal xeli lu war a dalal xeli ñi koy déglu la ñun sëkk réew mi man nag bi ma ko seetloo su fekkee dama bëgg a gàttal jàpp naa ne njiitu réew mi fàttali nañu ne ñu feetu indépendance lañ dëgmal waaye mu nekk ci jamono boo xam ne xat-xat ak mbas mii nga xam ne nii Covid 19 moo ñu ko teg ko àddina bi yëpp tax na ba ni ñu ko amoon yéene màggale du ñu ko ñu defee dañ koy def ci nu mu gën a symbolique ci présidence de la République waaye mu fàttali ñu ne ñu réew moom bu amee indépendance ak réew mu mënti doon ñi jiitu woon di anciens combattants yi surtout ñooña am nañ ca luñ ca daj luñ leen ci ameel ba tax na lim njëkkee mooy fàttaliku leen xamal leen ne ñun ñii tey di seen ndono danañ fexe ba yelloo sacrifice yi ngeen def njiiti réew mi sargal mag ñooñu ñëpp ak génération yëpp waaye sigil tatagal force de défense et de sécurité yi nga xam ne nii muy armée police gendarmerie rek lépp ba noppi sigil bàkk kañ anciens combattants yi gis naa ne daal juróom-ñeenti poñ yu neex a wax te doo fi nekk di lim ay chiffres feeñ na mën nañ koo teg mën nañ koo jàpp ci li président waxtaan ak ñun tey. président wax nañu contexte bi bien sûr waaye itam wax ñu symbolisme bi nga xam ne ni dañ koy oyofal waaye du tere mu am solo bi ñu xam ko xam li xew lu mu ak bés bi la na mu wax ñu it ne dafa jaatu nag ci jamono boobu ñu nekk muy jamono boo xam daanaka dañu nekk ci guerre ak Covid 19 ñun askanu Sénégal génération yëpp góor ak jigéen ak foo waay mënti nekk ak suñu mënti yëngatu ñi mingale suñuy jikko suñuy taxawaay ak suñuy melokaan ak li jamono laaj ngir soppi lépp loo xam ne nii mën nañoo nax saayal président sukkandiku ci loolu ne ay la yéwén bi mbir mi xewee ba nag ni am na ay jàmbaari fàkk tëdd yoo xam ne nii mënee su doon a ñàkk a sargal ndax seenu ràññeeku ndax seenu taxawaay muy personnel de santé yi ñëpp seen taxawaay ak seen soobu ci xeex bi waaye seen xereñ seen njàmbaar ak seen jeex gu ñu jeex ci taxaw temm fàtte seen bopp waaye ngir musal nit ñi waaye itam xamal ñu ban taxawaay ak yan matuwaay la ñu war a jël ak naka la ñu war a mën a moytoo jàngoro ji ba yombal seen liggéey ngir ñu mën a am ndam loola moo tax président sàkku ci askan wi yëpp ne bu kenn nag ne la ñuy dégg ci yeneen réew yi gisaguñ ko fi nii naam mi ngi ci biir réew mi min fii fitnaal ay nit ba lor ci kenn ko waaye nag dañoo war ñun ñëpp gën a fagaruwaat gën a fegu. yéen suñu mbokk internet yi mën ngeen a abonné ci suñu chaîne YouTube groupe Bawol Info officiel ngir ngeen di mën di jot xibaar yu wér te wóor fu ngeen mënti ne ci ni mu gën a gaawee.